asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu njiitu kër gi doo ñaanal jàmm maa ngi nuyu nag Sénégal yëpp di ci jiital Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine di nuyu Afimaka sa Espagne tey dañu ñëw toujours si wàllu xale muy xale bi soog a juddu wala bi na si biiru yaayam mu am lu ñuy wax ay caractéristiques du futur bébé xale boobu si biir yaayam dañ leen junjoon leen dinay saw dinay naan waaye du nooyi du lekk daañ leen ñëw si loolu détaillé leen ko benn par benn lu tax loolu kon du nooyi du lekk mais dinay saw dinay naan du cabine aussi du ñàq aussi du am walax njaan du am nen loolu moom ki ne si biir yaayam amu ko organe nag bi gën a am solo si moom mooy cerveau bi muy yuur gi moo sëpp solo boo xoolee sax moom moo gën a am irrigation moom la dee di gën di suuxat moo gën a fragile nag moo gën a oyof gën a gaaw a am jafe-jafe moo tax toujours gis ngeen fa ko yàllay laax yuur ay yax a ko wër lu tax nag xale bi du nooyi na xam nga booy nooy ngelaw si bakkan sa bakkan lay jaar mais diggante narine yooyu mi bakkan bi ak xëtëri dafa am lu ñuy wax kuwaan benn rideau bu fa nekk yàlla fa def benn rideau lal ko fa ñuy wax kuwaan boobu nag mooy tax ngelaw du dugg kon poumon yi du ma nekk en contact ak ngelaw li muy xëtëri moo tax poumon yi bu baax doon ñu yëngu te ñu nelaw bokk na si les organes dormants chez le futur bébé kon loolu foog nit ñi xam ko kon xale bi moom du nooy bu nekk si biir yaayam ndax li du boobu ñuy wax kowaan moo dox diggante bakkan yi ak xëtër yi ba ngelaw du mën a jàll dina saw nag dina naan waaye du lekk kon loolu jar na bàyyi xel nga gis am xale am njàngat mu doy waar la si yàlla def mu doy waar boo dee gëstu sax ngay dem ba si yàgg nga yéemu si suñ borom xoolal ma lii rek ne si géej di féey nooyi woo te yaa ngi dund gis ngeen mbir yooyu yàlla rek ko mën te war a am une vie aérienne après maanaam si jaww ji nga war a dëkk yàlla defaree la si biir ndox te boo génnee bu ñu la dugalee si ndox moom mën ngaa lab boo xasee génn si biir yaay bu ñu la dugalee te nga lab te ba nga fay nekk mën nga fee nekk te lu koy wax mooy kuwaan boobu nga xam ne moo ne muy rideau boobu yàlla def diggante bakkan bi ak xëtër yi muy kéemtaan si émission bii di ñëw nag nañ leen wax lan moo tax xale bi du lekk nañ si ñëw si beneen émission kon loolu la ñu indi woon tey si les caractéristiques du nouveau du futur bébé question yi ñaar la kii neen daal glaucome la am bëggoon si solution glaucome def naa yàgg naa si joxe tegtal mais nag la répétition est pédagogique donc ñuy fàttali rek glaucome boo ko amee d'abord li ñuy njëkk a wax pour bëgg li lay sonal rek mooy tension oculaire bi yéeg mooy tension bët bi yéeg boo bëggee mu wàcc nag del jël lu am vitamine C chou-pommé bi si la bokk poivron bi si la bokk kaani gi si la bokk dañoo am vitamine C poivron muy kaani salade di chou-pommé yëpp dañoo am vitamine C boo ko dee jël lu bëri dafay wàcce tension oculaire boobu looloo am si limon moo am si mandarine moo am si pamplemousse moo am si orange yooyu boo ko dee jël dafay wàcce tension bët bi ñaareel bi li ñu leen di conseillé encore am glaucome yooyu mooy di jël nebedaay lu bëri sungufu nebedaay nga koy def infusion boo tibbee ko du ba ndaw si sungufu xob bi def ko si kaas dem tax bu tàng ba mu digg nga yëngal bàyyi mu tey nga naan boo ko dee jël boo ndekkee boo añoo lu baax la soo amee tóotóor nebedaay bi wala doom bi dafa am garab gi période boo xam ne tóotóor bi mooy am léeg-léeg doom bee am bu dee tóotóor bi da nga siy cof benn xob bu weex rek nga boo xam ko si tolloo genn wàll kaas ataaya boo def ndox boo xam ko segg di ko tuufoo suba ak ngoon ñaareel bi boo amul tóotóor bi mën nga jël doom bi nga tëbal xooj ko si ndox segg ko di ko tuufoo ñaareel boo si jël rek daf lay dimbali si tension bët boobu kon loolu ki am tension oculaire buy yéeg ba muy jural ko glaucome boobu boo ko dee jël yàlla na mën ko dimbali du tee nag boo doon jël traitement hôpital nga boole ñaar ya wàññiwul dara sëñ Madi ne kii neen day bori waaw day bori daal
li ñu leen jox si misaal bu gàtt bu la dalee daal te yoroo daal loolu vinaigre capp ko nga toxal si bakkan ba nga nooyi ko rek def ko si ko doon nooyi ko si kaas bi dafay arrêté traite yi moo tax baax na ñii dem si manifestation yi wala booy génn manifestation am wut yore vinaigre sa poche tuñu koy def sa bakkan dina tax saxaru lacrymogène yooyu du la sonal muy vinaigre boobu ñu bàyyi si xel bu baax a baax. beneen bi mooy nga jël nen toj ko jël xott wi lakk ko bu mu nekk dóom nga koy fal di fóon boo ko dee nooyi si kàttan yàlla da ngay xëy rek tàggoog moom boole ñun tàggu fii leen jox jaay rendez-vous si benn jotaay jërëjëf